mu ne ko waa ji toog ab boro ko jaaxal soo fayee borom bi mu waxal ah mu fay boru waa ji mu ne ko wax xadis boobu dafay dàq ne yàlla amul barab waris barab yonent yàlla Yunus fa saahama fa kaana min al mudxadin faltaqamahu al xuutu ci bato la nekk ya xew-xew mu sànni boppam ca géej ga mu lëndëm ca guddi ga dugg ca biir ndox ma baleen ba won ko ba muy wax yàlla laa ilaha illa anta la ko wax subhanaka anta koo janoor nga koy wax waxul huwa mu ne yonent rañaan ba passé kaw ñu naan ko asalaamu alayka yoon nabi mu ne ko xadis bi loolu rek lay fere bu dul loolu kay yonent gën Yunus ibnu Matta kay waa ji moom fayal nañ ko borom bi moom loolu mu ngi ci téere baay bi waa ji nag ne fi mu au lieu mu ne imaamul harawayni mu ne le prophète de l'islam parce que waa Sénégal imaamul harawayni la ñuy gàmmoo il faut retenir ça boo demee kii musuma gis kii bu wéri dee noonu traduction boobu bu anglais ba nag yées ko fa même personne moo ko def muy aji demee ba Medina ñu ne ko agsi nañ Medina jumaa yi lim ci ay nii mu commencé jool ma ko yareen dem ba naari ñëw jël ko yóbbu naari ñëw jël ko yóbbu ko biñ ne ko ñu ngi ci jàkkee yonent bi rek commencé jool ma ko yaa leen gën nangam ak nangam kéemtaan yaa ngi doon wax gis nga Tahir Ndiaye bàyyi la mi Ndiaye mi doon bindal Baba waaw yaayam ma yaayi baayam maam bu jigéen bi muy aji baayam daf ko booleeg Mansour Haydara talu yàlla Mansour nee na bañ eggee rek jëdd ndaw si commencé soxna si commencé kañ nañuy dem waxul ba dina de kañ nañuy dem ci yónent mu ne musu seetlu ni muy laajte bañ dugg ba dina Mansour kañ nañuy dem ci yónent musul wax benn yoon kañ nañuy dem ba dina nii jàkka ñu dem ba dugg ba jul ñaar rakka mu ne Mansour ne na ñu dem ba taxaw di ziyaara nit ñi bariwuñ boobu 40 nangam la mu ne soxna si ne ko fi mu ne maa ngi taxaw ci kanam yónnent mu ne ko alhamdulilahi rabbil alamin rek sedd sedd foofu fa mu jëmoon egg na xam nga xol dafa am lu mu attan ba tax nit ñi day leen wax tuuti leen ooy fa tuuti mos nañ gis góor goo xam ne benn waa yoo xam ne musul tux ci àddina gis ko mu am benn ki puy ngay nag la ma dog leer gee may bëgg a rey di xam ko leer rey na ko moom tuxoon sax te des fa moo tane bon bismillah waa ji mu ne moo ne suñu bu ñu kenn newoon détaillé leen ñu loo xam ne pour que gaañi Sofiane Gueye loo xam daal moom ku nit mun na saa dëgg ne nit weddi nga yàlla wala réer nga ci li gaañ yi wax nit yàlla yi seen wax yi nga leeral la ñu lan moo ci mun a tegtale luñ leen di tuumaale mu ne su boobaa dama naan ko hada tamaun fi gayri matmain lii mooy yaa ngi yaakaar loo xam ne mënoo koo am waaw fa innahu amrun baidul madrak waarul maslak li nga kon yaa ngi laaj lu jafe-jafe gis ci waxi nit yàlla yi lu war a mun a tuumaal nit yàlla loolu gis boo ko yamudd min tayaari buxuri tawxid ndaxte li ngay wax ay duus la yoo xam ne ci géeji tawxid yi ci lay duusoo waaw nag fan nga fay dem ba gis fa lu jógee tawxid jëm ci moom loo fa gisee luy génn ci lislaam fa yakunu wa man lam yuxit ilman bi nihayati alxaqaiq lam yataxassan min altakfiri ala wathaiq mu ne ku bëgg a gis daal nit ak yàlla waliyu aarif nga bëgg a gis ci moom luy tax nga mun ne weddiloo nga ko yàlla mooy daal war ngaa doon koo xam ne mboolem xaqaayiq yépp léem nga leen bawoo ca dara man fa yakunu ka baaxisin an xatfihi bi zilfihi aw ka mutalaqini naara an nafsihi bi anfihi mu ne xam nga waa ji nu muy mel ne saan xob ci hopeless ak ñàkk fayda
koo xam ne yow ci sa bopp yaay gëstu paaka bi ñu la bëggoon a rendee tam réer yaa koy ut xam nga am na xar muñ doon bëgg a rendi paaka ba réer mu wequ paaka ba feeñ moom ci la léeb boobu jógee ñu ne que baaxisi an xatfihi bi zulfihi wala koo xam ne kii yow safara bi ñuy daw yow nga ne da nga koy foon ak sa bakkan id rubbama araada takfira gayrihi fa yaqaa sahmuhu fi nahrihi waaye mu ne léeg-léeg nit song nit ak yàlla di ko jëm a weddiloo fekk nee na fett gi nga sànni ci yow lay jëm yow mi ko sànni wa kaana nuuri wala nawawi radiallahu anhu yaqul inna allaha qad aata awliyaahu alkaramat allati hiya faru almucjizat fala yadacu an yuctiyahum min alcibarat ma yajizu anhu fuxulu alulama mu nawawi dafa wax ne yàlla moo mayoon yonent yi ay mucjizat ay miracle may wali yi ay karama loolu nag moo tax ni mu leen mayee ay karama mu mel ni lam doon may ñële ci ay mucjizat tumurankewul bu leen joxee bu ñuy wax itam waxin boo xam ne bii ñoom rek ñoo koy am nga xam ne borom xam-xam yu mag yi sax duñ ko mun fadlan an gayrihim waxuma nag ñeneen li annahum yastamidduuna min madadillahi taala wa rasulihi parce que awliyaaw yi dañuy tëbbu mais ci madadu yàlla ak yonentam la ñuy tëbboo du ngóora fala taalamu nafsun ma uxfiya lahu min qurrati ayunin jazaan mu indi alquran ne kenn xamut dayob lañ leen dencal ci xeetu yëf yuy bégal nit pour fay leen ko ngir lañ nekkoon xaraqu lillahi min anfusihim al awaid fa xuriqat lahum al awaid nit yàlla yooyu liñ moomoon ci ay aada yàlla dafa tax ñu xotti ko bañ ko xottee yàlla itam xotti leen awaid yi ñu mën a def lu kenn mënut am na gaa ñu julli toog nii rek benn être tak ci jaww ji di wax ak ñoom nay léeb nay xaqiqa ñu am ku ko ne lii noo ko mënee mu ne taraktul hawa fa saxara allahu liya al hawaa ñu ko dama gàdday suma bànneex bakkan yëpp yàlla tàggatal ma jaww ji hawa mooy passion al hawaa mooy l'atmosphère fa humul muabbiruuna an jalalillahi bi iznihi wal mahfuzuuna bi inayatillahi wa aynihi ñoom bu ñuy wax da ngay gis màggaayu yàlla ndax yàlla leen digal muy feeñ ci seen wax yi ñoom itam yàlla wattu leen ndax wastanaatuka bi ayni yàlla day wattu wa qala cheikhul islam almaxzumi encore jumlatul ulumi allati yajibu ala alabdi taallumuha qabla al inkaari sittatun mu ne juróom benn science daal au moins ku mënta ñàkk a linkaar waliyu ak nit ak yàlla au moins jàng leen boog ba goreel leen fa awalu ma dakara minha an yakuna indahu xusnu danni bi awliyaa illahi taala bu njëkk ba du xam-xam buy njàng jikko la mu ne mooy nga jàng rafet njort ci waliyu yàlla yi pour nga mun a jege seen pays fa yushrifu ala maqasidihim ndax boo leen jegee da nga mun a yuur du xam ci lañ nekk waaye yow da ngay dem rek di leen sori rek ci mbon dootoo xam ci liñ ne fa inna man asaa danna bihim turida min hadratihim ndax ku ñaaw njort ci waliyu yàlla yàlla daf lay dàq ci seen pays yow la ngay seen du loo gaañ nekk yaa ngi ci waadi ñu ngi ci waadi wa man turida min hadratihim faqad turida an hadratillahi wa rasulihi takat bu la ci kenn nax kuñ dàq ci pays waliyu yàlla dàq nañ ci pays yàlla ak yonentam wa man turida an hadratillahi wa rasulihi faqad awazahu al anwar wa janabathu al asrar te nag ku yàlla dàq ci pays mag pays yonent bi yow dafa am problème yoo xam ne dootu mun a jëflante ak ñii ndax anwaar ay leer dootoo ci am dara asrar dootoo ci am dara kayfa yanduru al anwaar man tarakamat ala ayni basiratihi zulumatu al akdar waa ji mooy laajte mu ne ndax nit koo xam ne yow la nga waroon a xoolee muy bëti nii wala bëti xol lëndëm yeeg nëx-nëx yépp nga ca daanu ba nga xam ne amatul benn lumière bu ca mën a jógee
yàlla wax na ne kalla hab bal raana ala qulubihim ma kaanu yaksibuna ca bés pence mu ne li muur seen xol yi mooy lañ daan def yonente maa koy firi yàlla dafay misaal mel ni xol dafa mel ni benn kii bu weex bu lu bon ñëwee ñu tomb benn tomb bu ñuul mu ne nag am na ñu dem ba seen tomb yëpp gëndaloo lépp ñuul dootuñ mun def mukk lu baax yàlla ne kalla bal raana ala qulubihim ma kaanu yafaluun fekk nag gëndaloowul su waaja tuube itam ñu raxasaat ko mu set li des ci faslu bi gudd na de waaw kii def naa ne kon waaw ñu yemale ko foofu ndaxte xula bi makkan yëg si boon waaye waaw bon mu enquête am na faqra am na faqra mu ne mi ngi mel ni yàlla waxee kadabaraana am na feneen fu mu ko misaale ne zulumatun ba'duha fawqa ba'din ida axraja yadahu lam yakad yaraha wa man lam yaj'al illahu lahu nuuran fama lahu min nuur yàlla ngi misaal aw ko zulumat fi bahrin lujjiyin di misaal géej ak lëndëm goo xam ne asamaan a ngi taw su dégg yëf yaa ngi lëndëm géej gaa ngi duus boo yëkkati sa loxo sax doo ko gis yàlla ne ku yàlla joxul leer doo am leer bokk na ci itam mu ne ci yim war a xam an yakuna qad talaa mu'jizat al anbiya wa karamat al awliya war naa am culture ci lan mooy mu'jiza ab yonent lan mooy karama ci ab waliyu waaw mina mulazamatu mutalaati kutubi tafsiri wa taawil war naa bëri lu muy jàng téere yi firi alquran ak téere yi taawil aaya yi dégg nga wa maarifatu bi asraaril kitaab wa sunna war na miin alquran ak sunna ba mun caa dégg ay mbóot maanaam dégg yu xóot wa minha kasratu taamuli wa nadari fi ayati sifaati wa axbaariha war naa bëri lu muy xool aaya yi nga xam ne ci alquran dafay xuus ci melo yàlla yi ba mun bañ confusion wa tilaayi ala jamii ma qalu salaf wal xalaf fi dalika te ulama yëpp fi nekkoon bu njëkk ak ñi mujj ñëw yëpp li ñu wax ci aaya yooyu aju ci melo yàlla yi ak turam yi mu fekk koo xam ne xam na ca dara wa maarifatu man axada bi zahir wa man qaala bi taawil xam ñi nga xam ne seen tendance mooy aaya bi ñu jël ko ci ni mu ko waxee rek étymologiquement ak ñi nga xam ne dañuy taawil dugg ci biir wa man qaala bi taawil wa man daliluhu aqwa wa arjah ak ñi nga xam ne sax am nañ argument mais nag argument wu keneen moo gën a am doole seen bos wala déet nga dugg ci mamam xam-xam moomu moo gaawantu rek di weddi fekk xamagoo yooyu yëpp baaxul wa maarifatu man axada bi daahir wa man qaala bi taawil wa man daliluhu aqwa wa arjah wa minha kasratu lgawsi ala manazii almujtahidina wa adillatihim bëri looy xuus ci ñi nga xam ne ñooy def ijtihaad ci fiq bay créer ay loi nga xam fiñ jaar ak liñ dëgg ci alquran ak sunna ak qiyaas wa minha wa huwa ahammuha maarifatu istilahaati alqawmi bokk na ci yem war a xam te mu ne moo ëpp solo sax ci li ma koy laay biir mooy mu xam concept yi gaa ñi fii ma abbaru anhu min at-tajalli daati wa suuri mu ñëwaat dégg nga ci bu ñu waxee tajalli daati mooy tajalli xam nga mooy feeñ boo xam ne feeñ autonome la feeñ wanewu mooy tajalli boo xam ne bu jëmm la wala boo xam ne bu forme la mu ne foog mu xam ñoom luñ ci jublu wa tanawwu maqaamaat ak maqaama yi sax ni ñu varié wa anwaa'i zawq wa sukru ak zawq ak sukru maxwu kii firi far fanaaw gi firi jeex mukaafaxaat firi janoo ila gayri dalika ma yatulu nashru lu bari la fa man lam yartaqi ila hadihi almaqamati wa lam yashumma nafxatan min nafxati tajalliyati wa lam yaduq thamratan min thamarati tadalliyati wa lam yartashif min bihaari wilayati fa kayfa yaxillu lahu an yucabbira an kalaamihim aw yunkira alayhim fi siratihim wa maqamatihim mimma huwa anhu bi maczalin fo mu ne yem foofu mu ne yooyu yëpp waa ji bu ko xamee su yéegul nag ba egg ci maqaama yooyu foonul benn yoon
ci aw ban ci tëjaliyaat yooyu mosul benn meññet ci meññeti tëjaliyaat yooyu yoor yooyu ak mosul même as ci loxoom sax mos ci géeju wilaaya yooyu naka lay mun a waxee seen wax wala mu di leen sax weddi seen maqaama yi te moom ma nga fee ñoom ña nga fee wasalaamaaleykum wa rahmatulah des na lu bëri nag des na dërsu la bu gudd xulaasa bi daal maanaam mooy maanaam mbiram linkaar kon luñ la wax daal ci linkaar wëli moom musiba la moom bàyyi ko ci jàmm waaw xam nga moom nit ku am taabalam bu fees yow nga nekk fanaan mënta togg ak neexut ak dafa sàcc lekk yi xam nga yooyu yëpp yow boo toogoon fële xëy na nga xiif sax waaye kenn du la wax dara wëli yu dugal wala nga bàyyi ko waaye nag nekk fii di laqar ci loolu la gaa ñi bañ coow wax ji yëpp loolu lay tegtal yàlla mooy maye nit du maye yàlla xam ni muy tànnee alors nit ki gën a tuuti léegi yàlla may ko loo xam ni ki gën a mag su ko doon jàng dana ci sonn lool waaye nag l'essentiel mooy la yàlla ne baax na jub na am na njëriñ c'est ça bu du toon loolu c'est ça ba pare linkaar des na ma ngi ci kanam ju ak dana la wax nitu yàlla yi liñ daj ci ay ñoo xam ne am na koo xam ne moom benn waay seet nu mu koy fexeelee ci buur bi rek benn sëriñ bu baax rek mu yore defar dàll rek bind suratul Ixlaas xul wallaahu ca dàll wa ñaari dàll yëpp nga xam ne waa ji ñawaale ko ca ba pare nag dem joxe rapport au lieu buur bi wala xaadi bi def enquête ñu oo ko rek seet dàll bi rek na ko léegi rek daal di àtte rek ñu rey ko te mun nañu enquête ba xam ki wax kay xanaa moom waaw lu dem xam ko kii dañ koo contre deful dara lu mooy ma ngay wax rek ay jës biyaag ñu ne kii loolu zëndaqa la xaddi bi na aca nuñ ko rey ñu dañ koy fees ñuy fees muy def ay woy ba mënut a tooy xalaaj mii ngeen di gis nga xam ne kenn gënu ko mais buur bi ragal ko man bi ma jàngee ci liñ mujj bind ci moom baatam inqilaab sax gis naa ko ci inqilaab mooy coup d'état dem ñëpp dañ ko fiab yëpp dañ ko fonkoon waa ji nag wazir xam nga wazir booba mooy premier ministre ci temps boobu ñu ne foog ñu gaawantu rek atte ko rek indi ko ñu ne ko ñu loon def ñu ne dafa zindiq la dafa weddi yàlla mu jam leen jam bukki ne leen may leen bokk mooy espéré ngeen maara yi ma julli ay rakka xam nga jam na leen ñu may ko kii ab saje mu di julli ba kii Chiblé ngi toog Chiblé nga koy gis mu ne yàlla sa jaam yaa ngi nii ñëw di ma rey ngir xër ci sa shariatu bi yàlla nanga leen baal ndax wóor na ma ne li nga ma uññil boo leen ko uññiloon ñu taxaw fii ñu rey leen li ngi leen nëbb soo ma ko nëbboon ma taxaw fii di leen tapage di sabbal yàlla nag sax xam nga ñi war nañu xam ne kii kuñ naan weddi na yàlla yow ngay wax lu kenn mës a dégg ci tawxiid di baal ñi la tooñ alors noonu rek waa ji ñëw yàkkamti rek nattaa bi rek mbéj ko ba muy bori Chibli dafa xëm waaye boobu loolu rek la mën Chibli sëriñ bu mag la ñu ngi sëriñ diw ci réew mi ñu koy def nangam sëriñ diw xam peuple bi doon kii anañu y a des choses terribles quoi voilà la xannati xëy kii la mooy xale mu ne dañu ma jox sàngara di ma naan ba pare ne ma ne bul chanter te montagne yi sax liñ ma nandal bi ñu leen ko nandaloon ñu chanter ñu ne ma bu ma chanter bayti bon c'est bien jërëjëf parce que waxuñ alfaydatu saaniyatu alfaydatu saani nga xam ne kon ñi ràbb ñi ngi ci benn niveau daal man xaw ma ko am nañu koy wax am nañu wax faydul jaari def ko mouvement te bàyyi moo doon ñaanal waa kër ne seen may yàlla moom dog ba xaw ma dari faydul jaari am ñu ne faydul jaari ñoom la du ma ku sawar lool ci benke ñenke yi
ñenn ñi créé léegi ndax li ma gëm te aw ma ci werante mooy lu mu yàgg-yàgg yëpp dina seey mu des dëgg waaw parce que itam quand même bëkk de boo njaay la fi bàyyi fàddu te moom dafa ne woon bu fàddoo baqiitu bi ahyaal yawmi liqaayi su may fàddu rek des fi di dund ci yonent bu bés penc lii moo ko tabax kenn tabaxu ko nee na nag bi sirril muqaffa laa yuhaddu binaa yi waaw ci mbootam yonent Yàlla Muhammad li ma tabax kenn du ko màbb yan yi nag façon màbb la franchement parlant moo tax nag man mënuma ci kii bu mu amoon taalube bu dee benn sax danaa ko oo aaye ko mais amuma taalube heureusement mais nag xam naa ne ñëpp xam nañ li bàyyi nekkoon bu kenn ndax sa bopp en tout cas déet moom déet xam nga saani dafa soxlo maanaam ñu pare ci awal n'est-ce pas ah waaw xam nga bàyyi ca koosi fa anil nii ya rabbi min bahri taaha faydatan summa faydatan bi tawaali ca koosi yàlla nag ma may ci géej gaa moom xaqiqal muhammadiya fayda après fayda ñuy tegaloo rek comme ni douche yi di dalee di ñëw di dal géej la wax géej douche xam nga géej douche bi dem mooy bi ñëwoon rek wala deux amu fa maanaa di waaw loolu la ko waaw loolu moom ku ko waxoon man dinaa xam lu ma lay tontu su fekkee ne ku ndaw nga xam ne man xam naa ne moom ku ndaw nga mun naa la kii damay wax yaa mun a fenn boo dee ku mag nag ma romb la fa dem parce que Baye waaw jeexut Baye moom jeexut moom. maanaam bi ngay tudd ci Seydi Ali Xawaasi dafa am loo xam ne ponkal la woon nga ne sëgg làgg la wala siggi làgg. siggi làgg non ci olof la rek dama foog ne siggi làgga ñun ci Saalum loolu la ñuy wax am siggi làgga xam nga boo ko teg làggi maanaam aaraj. maanaam olof yooyu. daf ñu itteel ah d'accord. baat yoo waxee ko rek naka la ko gën a xóotee rek. ñu xool la ñu jàng xam nga bàyyi wax nañu ne maqamatul Hariri bi ñuy jàng ñooñu ñëpp di ko firi baat par baat nee na ceerul vocabulaire langue arabe yi mi ngi ci téere boobu tu te rends compte que nga xam ne mën nga ceeru langue arabe bi xam nga lu muy firi ci sa loxo xam nga déjà richesse bu doy waar la te ñëpp ku jàng foofu rek xam nga ko waaw surtout ñi am kii yi fexe ba mu tasaaroo rek xam nga am na mbokk moo xam ne dégg naa mu nga nekk ci Gambie moom bu yàggul la moom léegi mun naa tant bu rëy de moom ci boppam kiiwul mais nag dafa am kenn ku mun a wax man de fekke mu ko ndax du ma dem ci loolu waaye dafa ma wax ne gars yi saalihu yi dañuy wax ne waa ji lu toogee nii alors bon les belles dames de la Gambie ku ne da ngay mouchoir bu weex ñorag nag ku egg ci moom rek daal di pomp kanam bi ku laal sa ñàq demal gànna mu ne nii rek xam nga loolu doy na waar ah loolu moom jarul sax inkaar ndax ku ne xamee loolu mais nag loolu laa ne day dem ba jeex non dem ba jeex parce que dëgg moomu nag yaa ngi dégg fecc mi maanaam am na benn muxaddam moom dafa bàyyi mu ne law ba daari turaa bu ax daamita arzuq mu ne su ma doxoon ba gis fu bàyyi yonent bi dëgg tànkam ne bàyyee ko wax ne danaa fecc ba waaw mais léegi mu ne donc bul fecc waaw ba tey xam nga nit ku bëgg a fecc man damaa bëggoon vraiment fecc comme tumurankewul ci Sénégal am na ñuy fecc ba am ay milliards ba vraiment bu la fecc dayee noonu nga formé mbooloo pour fecc kenn du la wax dara mais bu ci dugal bàyyi nag bu ci dugal tariqa mais yow regardez Youssou Ndour mais lii assez riche te moom gis naa feccam daanaka du tànkam sax du jóg day yëngatu naxay nii rek ah waaye nag bugg a bàyyi bugg a wax bàyyi bugg a wax fecc bugg koo lay ko parce que itam bàyyi way na wesar na mais ci dëgg-dëgg ñu bëri ci ñuy wax nag egguñ ci niveau analyser waxi bàyyi franchement parlant parce que bàyyi wax na ba mu demagul Makka ne su ma demoon ba kii lii ak Medina lii nagam
su ma bokkoon ci ndaw yi mu ne fecc danaa fecc xam nga loolu ci balaaxa lu muy firi mooy buggut a fecc ndax lim mën yëpp moo gën a jafe fecc c'est ça c'est ça bon arqusu dahra kooku waxu balaaxa la alquran ci balaaxa dafa naan dara mu di ko néere léegi béjjini seytaane kenn mos a gis béjjini seytaane loolu affaire balaaxa rek la ba ñi ànd ak moom Màkka gis nañ ko feccut waaw ñu ànd ak moom kay Baye Laaj Abdou waaw de boo te bëggoon fecc waaye nag man waxuma ne bëggoon fecc mais nag fecc bokkul ci fayda Baay fekk bokkul ci sharia al muhammadiya waaw waaye nag comme neex nga fecc te man fecc yaakaar naa ne war naa neex parce que lim jaral gars yi ëpp na nag waa ji ñi ngi layaka lu nekk yu lu nekk ñu ngi wuti ay lay xam xaajulaay xam nga yàlla daf ko may fasaa te itam du tooñkat xaajulaay dafa ne moom kenn mënta aaye kenn su buggee tànn dara waaye dafa bëggoon taalibe bu bugg a sos dara ci fayda bi nga am honnêteté nga am nazaha mooy honnêteté wax ne man la